tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire mbokk yi dina tax contenu bi gën a yaatu ñu bari di si mën a jot di leen bës cloche de notification bi tey tax contenu bu ñu dugal ngeen mën si jot mbokk yi ñu ñëw si vidéo bu ama moom solo. Ministre de la justice ki nga xam ne moo di Ousmane Tounkara dafa mel nag am na lu muy njort luy xew fële sa Thiès mu koy woo nag ngir mu dugal si loxoom sinon rek yuuxu mën naa ci fu ñu ko foogewul di leen si ñëw mbokk yi si vidéo bi ak révélation yi nga xam ne patriote yi daan nañ koy amal si mbir mi nga xam ne xew na Thiès ñu si woo ministre de la justice ndax nag mbir mi mu ngay bëgg a doy waar di leen si ñëw mbokk yi comme ni ñu leen koy dégtale saa su nekk rek comme noonu rek abonné, like, partager, commentaire yaa ngeen jëf ñu teewlu vidéo bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le ministre de la justice message bi pour yow message bi nag yóbbante la te yóbbante àq la te ñu ngi gis lu rëy loo xam ne mi ngi topp foofu ci Thiès te bis bu génnee yuuxu dina jib fuñ ko foogewul te gàcce dina am te ñun de wax dëgg yàlla suñu kilifa nga yow la ñu fal ministre de la justice yow yaay doxal justice waaye kii nga xam ne moom mooy propriétaire Issa Ba maanaam kilifa la fële ci Thiès pa bu jënd terrain bi jënd na ko depuis 2016 muy doxal di liggéey ndànk di ko tabax soxna su tudd Umu Xayri Caam xaw ma nag ñii naan sa soxna la ñii naan du sa soxna waaye Umu Xayri Caam daal jóg na daan na paa boobu maanaam jaay na ko doole dem na ci procureur bu Thiès jël nañu paa bi denc ko ci biir kaso bi génnee ko nag ci kaso bi ci atte bu gaaw nag lii yëpp nag maa ngi leen di wax de man am naa dossier justice keneen ak keneen am nañ dossier justice y a 1000 dossiers qui traînent dans la justice waaye ci une semaine tëj nañ fi paa bi indi ko atte def ko liberté provisoire pour paa bi def lan paa bi lemu joxe terrain am paa bi nag bakkanam la teg ci terrain bi monsieur le ministre de la justice ñu ngi lay ñaan maa ngi dem nii nag juma temps bariwul waaye ñu ngi lay ñaan nga def lépp loo man pour soxna si delloo paa bi terrain am te mu génn ci paa bi dafa yor ay këyit te soxna si yorul këyit donc dama ne procureur ba Thiès yow naka la ñuy def ba ñii nga xam ne ñoom ñooy greffier yi ñu ngi nuñ koy waxee ñoom ñëpp ñu ngi ci nuñ ko tuddee waaye grève waaye yow yaa ngi yéegali dossier yaa ngi wàcce yaa ngi atte yaa ngi indi ay mbir bàyyi leen li ngeen nekkee justice à 50 pédales bii bàyyi leen monsieur le ministre de la justice nag ñu ngi lay ñaan soxna Umu Xayri Caam mii comme niñ ko waxee li ma la wax la rek wóor na ma wóoruma ndax sa soxna la du sa soxna ne ko mu delloo terrain njàmbur bi dañ la koy ñaan defuñu ko nag ci doole defuñu ko ci dara ay ñaan la rek. ku la xaal vidéo Tounkara bii ñu fi dugal li mu wax de bu fekkee ne dëgg la laa wax ministre bi moom kuñ war a gaaw wàccee la daar waxuma muy borom këram de waxuma ko waaye bu fekkee dafa laaleeg moom rek laa wax dafa laaleeg moom bu fekkee dafa laaleeg soxna si maanaam da di mbokkam wala daraam rek dañ ko war a wàcce waxuma nag bu dee soxnaam moom waxuma ko waaye ci gàttal daal bu fekkee ne dafa bokk ak moom dara laa wax dañ ko war a wàcce fii de sama kanam wax naa leen ba tàyyi ne Romano Prodi moo fi gañe woon Silvio Berlusconi Mastella nekkoon la sempre cinque senza nickel Mastella nekkoon ministre de la justice Romano Prodi etam daanu na fii ngir Mastella soxnaam dañ ko tuddoon ci saaru ger som boo xam ne sax bari wutoon waaye keroog dafi démissionné état bi daan Romano Prodi keroog defe naa su ma juumul at sax toog ko fi Silvio Berlusconi la gaaña toogu fi at ñu Silvio Berlusconi jëlaan nguur lii fekk na ma fi état li may wax kenn du ko wedde kon di wax ne lii mu wax bu fekkee ne lu am la
ministre bi moom ku ñu war a daaneel la ci sens dañ ko war a wàcce ndax ku war a lijjanti waroo lëjal waaye même dama ne ku war a lijjanti waroo lëjal waaye même kuy lëjali du ànd ak yow loolu taxoon Clémente Masel bañ ne ko bul démissionné mu ne non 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 parce que man mënuma nekk yore justice sama jabar ñu koy tudd ci ay ger déedéet mënta nekk dafa démissionné comme produit amutoon majorité bu kii moom moo waral ba état bi dafa daanu keroog kon nag di wax ne li Tunkara wax nag luñ mën a xam la dégg naa ruubekat yi di wax waaye lii moom luñ mën a xam la ndax am na wala amul ndax soxnaam wala soxnaam lees mën a xam la loolu kay du dara li ma xam te xam ko daal mooy xaw ma ñi ci Sénégal waaye nun ñi ci diaspora bi bari na lu ñuy wax de loo xam ne lu wér a wér la yàlla nag daf ñoo defal sutura su toll ne noonu ko yàmbar moom waxee rek parce que daana wax loo xam ne àll bee ko may nun ñi léeg-léeg ñu wax loo xam ne àll bee ñu ko may àll bi ñu may ñuy wax nag moo waral nit dana nekk Sénégal yor loo xam ne lu wér te li may xam naa ko baax a baax même ba ci diine ji noonu lay demee ah si ba ci diine ji noonu lay demee danaa leen ci wax dara atam maa ngi par exemple bi ma fiy jàppanteeg Baye Xaali Gay yàlla na yàlla yërëm ko xaaru ko àjjana atam am na ñoo xam ne sama xaas la ñuy dugg di ma wax lu wér loo xam ne man xaw ma ko ay nit ma ko jox ma ci firnde yu wér débat boobu ma doon def ak moom ci ànd dem Touba bari na ci loo xam ne ci ay nit lay dugg sama xaas wax ma ko yoo xam ne daanaa ko wax ci groupe ba wallahi nit lay dugg sama xaas wax ma ko kama koy wax mënu ko wax ci biir mais dana ko wax man te noonu la lépp demee nag bari nay dossiers yoo xam ne ay nit dañ ko yor ñu xam ne bu dee Sénégal loi amu fa dëgg amu fa boo ko waxee am problème da nga koy jox ñu ci àll bi ñun dara duñu ci fekk laa wax kon nag di wax ne lu ma bett la nag parce que li tax mu bett ma mooy man de wax dëgg yàlla dafa dogal bi président Diomaye defe naa wax naa ko ci groupe bi ba tàyyi bi muy doog a falu dama dem Grand Dakar yaakaar naa kër Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi nekk Dakar defe naa mas naa ko fi nett li fekk sama téer boo xam ne moom sama téer bi nga xam ne mooy ñawal soxna sëñ bi sëñ Abdou sëñ nan waaye gën naa ko sëñ Fallou Mbacke sëñ Fallou Tour nga xam ne doomu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la ngeen baal maa ngi ngeen baal dimi ma ne kër sëñ Cheikh Mbacke gi nekk Dakar defe naa ne suma juumal suréewut ak cosaan kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bi yàlla dogalee président Diomaye Fallou yàlla def ma dem sama téer bu nekk foofu di ki may ñawal fa ma dem toog di waxtaan ne su soxna sëñ Fallou Mbacke ñëw fekk ñu fa sëñ Fallou doom la sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dana ñëwee taalibe bi bare ndeysaan masaan ñëw fii suñu Medina foo ko fekk day takk baracelet moom bu nee na moom du ma fi nekk sax naan passif laa bëgg damay takk sama baracaale ku ma gis xam ne man xam fa bopp foo ko fekk loolu lay takk baracaali passif loolu daan takk bi soxnaam ñëwee ne ma góor ga sëñ baa nga kër ga ma ne kon kay nañ fànn ma siyaare ko keroog ba mu demee def naa nekk nañ ba 2 heures du matin yàgg naa fa keroog waaye ba ñuy waxtaan bokk na ca boobal fekk na tànn ñi Ousmane Diagne fekk na tànn ministre de justice mu ne ma ku jubla ku jàmbaar la di ma nett li moom sëñ Fallou Mbacke soxnaam a ngi toog ak maag soxnaam ñoo fa nekkoon ñett ñoo fa nekkoon ak sama jigéen ak sama tëyër bi ñoo fa nekkoon ñoo fa nekkoon mu ñuy nett li mu ne Ousmane Diagne am na mbokkam mu ñu mas a jàpp li ma sëñ Fallou Mbacke nett li ci kanamu soxnaam ak sama tëyër bi toog nen na Jóob mi ngi toog mu ne mbokkam moom dafa mas a def génn lu xóor ñu jàpp bàjjanam koo xam ne bàjjan la ci Ousmane Diagne ñëw ci kër gi ne ko diw mi ñu jàpp de xam nga ne suñ mbokk li ma bëgg mooy nga taxaw ci ñu bàyyi ko mu ne ko bàjjan mu ne ko fii ci kër gi de yaa ma fii lif loo ma fi ñaan wala loo ma fi bëgg mën naa la ko jox ndax lii sama alal la maa ko moom waaye léegi nga xam ne loi la loo ma ca ñaani du ma ko def ndax moom ma ko loi rek laa fay doxal lii sëñ Fallou Mbacke nett li ma ko nee na keroog bi muy dem ndeysaan mu yëkkati 100 000 jox ko ne ko lii sama alal la maa la ko may waaye kuñ jàpp ci yu jàpp mu def dara ñu jàpp boo ma ñaane du ma la ko may ndax moom ma ko bari ko may mënu ma ko yoon rek laa fay doxal parce que mënu ma fa yoon a fa am fii nag sama kër a maag waaye fee nga xam ne yoon a fa am yoon rek laa fay doxal lii sëñ Fallou Mbacke nett li ma ko moo tax jàpp naa ne bu fekkee ne lii dëgg la nag léegi jigéen ñi ak doom yi ñëpp a yam léeg-léeg nga am sa soxna mu def loo xam ne dara nga ca bëgg wala dara neexu la loolu lay am noonu lay amee ci njaboot gi noonu lay amee fu ne foo dégg alquran naan inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum lenn ci soxna yi wala lenn ci doom yi ay fitna lañu am na sax fu mu naan ay noon lañu
adduwan sax la wax ay noonu la ñu la wax am na fu naan fitna la innama amwaalukum wa awlaadukum fitna dafay fee alal jëg doo alal ji innama amwaalukum wa awlaadukum maanaam alal jëg doom yi fitna lañ fii mu ne inna min azwaajikum wa awlaadikum aduwwan lakum ok fattaxisu aduwwan gis nga ko fii mu ne lenn ci soxna yi wala lenn ci doom yi ay noon lañu ba ne sax ña ngi leen jàppe ay noon moo tax ma ne mën na am soxnaam def ko fekk mënu ca dara wala yëg ko waaye lu mu ca mën a doon bu fekkee yëgu ko faju ko dañ ko war a faj moom bu fekkee ne lu am la laa wax dañ ko war a daal di wàccee daar laa wax parce que lii du lu ñu war a kafe du lu ñu war a maslaha ngi leen di siyaare mbokk